أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo sax di secret boo xam ne kaaraange la gu doy waar te lépp di alquranul karim ndax jamono dafa xaw a doy waar kaaraange moom kenn ku si nekk war nga fexe góorgóorlu ci loo man bala ñu ciy gën a sori rek ñu di la fàttali yow mi nga xam ne da ngay soog ñëw te di ñu topp boo abonné ko nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njëriñ la yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah dinañ la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ incha allah mbokk yi tey secret bi leen indil tam am solo lool ci wàllu kaaraange mooy bii da ngay bind fatiha alhamdulillahi rabbil alamin aaye boo bind nga def fa sa yakfikumullahu wa huwa samiul alim rahmaan rahim fa sa yakfikumullahu ba fatiha bi jeex boo noppee ci fatiha bi boo ko mënee bind nag juróom-ñaari kayit yu bokkul moo gën boo noppee nga wut juróom-ñaari reene ngeer nga wut ko wut juróom-ñaari puso ak juróom-ñaari lanset juróom-ñaari doomi guro nga boole lool ak saafara si boo ko bëggee jëfandikoo da nga ciy naan ñetti góox li gën nag boo koy jëfandikoo nga jëfandikoo ko ci guddi moo ci gën waxtu woo ci jëfandikoo da nga ciy naan ñetti góox sangu ci waxtu woo ci sangoo nag la gën mooy nga bàyyi ba sa yaram fendi ngay doog a sol yére waaye lii day mbokk yi képp ku ko jëfandikoo bépp gàllankoor bu ne woon ci yow day dañ ci lu gaaw a gaaw sax xam naa kon lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi nga xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage vidéo bi te nga abonné kon xam naa lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkati ak yéen ci yeneeni njariñ incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf